قلامي عليها دين إخدام نعمتي وإخدامه أنقى ضلالي ووصمتي. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf sëñ Mbàkke Bousso ñu ngi lay sant bu wér a wér ci jéego yu tedd yi nga xam ne kuréelu liggéeyal ku tedd ki boo ko déggee rek da nga ciy bëgg a bokk. yàlla nañu ci yàlla boole ak boolem taalibe yi yaakaar sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa dafay koo xam ne liggéeyam bii mooy lislaam rek toolu lislaam la kenn ku ci ne dafa am foo ci dalee ci tawféex waaye mënoo xaajal sax liggéey bi da nga cay def loo xam ne da nga cay dem ba jeex te mu fekk ne nekkate lu néew nga ca yor moo tax kon ma naw leen lool ci turu mboolem waa Hizbut Tarqiyyah mbaar mii nga xam ne moo nekk buntu kër Sëñ Fallu waxuma la ne mbaar mi noo ko yéen a ci am kon yéen a ko moom waaye la fa nekk lépp ci ay jumtuwaay ëppalewu leen ci dara ndax liggéey bii ngeen di def liggéeyu Cheikh Mamadou Mountakha la maa ngi koy nuyu di ko siyaare di feddaliwaat ak di yeesalaat sunu jaayante si moom ndax mi ngi liggéey boo xamante ne ci lislaam ñu jëkk ñi ñu mujj ñi xam nañ ne xaas la te sëñ Tuubaa da koo xaasal jagleel ko ba lislaam ndax fii mu toll dafa mel ni noon bu màgg bi nga xamante ne yàq rek ko tax a jóg ba àdduna sosoo ba tey te it dafa waatoon ci kanam suñu borom ne falaa tajidu aksarahum shakirin moom fexe ba nit ñi duñu jàng alxuraan fexe ba nit ñi duñu nekk ci mbaax fekk ba nit ñi duñu nekk ci jub loolay ab liggéeyam moom nag tey jii dafa jël ay pexe yu jen yoo xamante ne dafa mel ni daanaka naagu woon na yaakaar ne dina jekkul islaam sëñ Muntaxa daal di ñëwee ci jamono jooju te it du sonal kenn du wax kenn ne faw di nga def nii ku ne mi ngi lay jaare ci ay teggin ak di la wommat goo xamante ne lépp ci ak xam lay tege ak ay teggin yu matale kon dafa mel ni su amee ndam war nañoo laaj lan moo tax mu am ndam loolu ndam lii sëñ Muntaxa mën a am léegi ba ñëpp tey jii ndaw yëpp kuréel yëpp kenn ku ci ne yaa ngi téye ci dara loo xam ne boo ko xoolee xam ne lislaam a ngi yeesaat bu biyee jaddidi sabil bilaahi dan aw alami liggéey bii ngeen di def da cee bokk loolu nag li ñu ko may ñun ñi ñëpp nañu gën a fonkaat xasida yi sëñ Tuubaa yi ndax bu njëkk suyoox yi sëñ Tuubaa defaroon dañ daan wéet ànd ak dongo yi wéet foo xamante ne dañ leen di defar di leen yar di leen tarbiya tey yombatul tey boo wéetee internet fekk la fa mu mel ni am na ñoo xamante ne dañuy wax ak yow te safaan la ñuy wax ak yow ak di ko wax ak dongo bi waaye teewul nag tey ji dongo yi ñoo bëggal seen bopp lu baax niyatul xayri xawlu xayri fihlu xayri jafe woon na lool waaye tey ji xaside yi ñoo koy def ci noonu kon sëñ Tuubaa boo gisee ba muy wéet di wax naabat kitaabati ladallaahil jamil anil ibaadaati wa anhu laa tamil ak yeneen naabat yoo xamante ne kenn xamul nu mu toll kon loolu ba muy jëflanteeg suñu borom ba suñu borom di ko fay la mu ko fay dina lijjanti aajooy dongo yi tey dina lijjanti aajooy dongo yi suba kon ñun màggal gii nga xam ne mi ngi ñëw bis la boo xamante ne bayit bi ko mën a tënk ba tax seen jëf ji doon jëf ju màgg joo xam ne dongo yi war nañ cee tàbbi mooy nafaytal aza anni wali suqta matlabi fala budda min shukrin bi zikrin wa tajwidi lii daal mooy li am solo fi ñu toll ni l'islam na mu daan jëlee jaasi ak ay fet di xeex wala ay ngànnaay di xeex ngir yëkkati drapeau l'islam tey jii soxlawu ko sëñ Tuubaa ci wéet la ko def waaye ci wéetal yàlla suñu borom ba suñu borom far ko indil ko ndimbal ndax suñu borom bu la dimbalee dootoo lott ci ndimbalal kenn in yansurkumullahu fala ghaliba lakum loolu moom la defal sëñ Tuubaa moo tax kon màggalam gaa ngi ñëw nun fas nañ ko yéen ànd ak yéen Hizbut Tarqiyyah tamit moom yor nañu aswaar ci màggal gi waaye nañu jàpp nañ ne képp ku yaakaar sëñ Tuubaa la nga yor bu doon suñu sago dinañ jëf suñu jëf ànd ak yow la ngay def wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. قلامي عليها دين إخدام نعمتي وإخدامه أنقى ضلالي ووصمتي.